أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين مبكي جلتي مبكي تلسفكتاتيريني سيطان سن بوك سن بوك طالبي أستاذ بابكر نيان bu serigne mawrisi bu chal hadj abdal aziz dabakh radiyallahu anhu moy yekati ay kaddu muy kaddu yo xamni kaddu fatiliku sang bu tedd sang bo xamne kaddu la won ci senegal yep mbax la won ci senegal yep ndimbal la won ci senegal ñep moy kan bo demé touba xam nañu taxawayam bu ñewi tuawon xam nañu taxawayam dekk bo dem ci dekkou diiné yi kaolack layen cianaba ndiassane ñep xam nañu taxawayam moy ki ñi joy te noppé guñu moy maulana shal hadj abdal aziz dabakh radiyallahu anhu mbokk yi xam ngeen né way juram bu tedd ba maulana shal hadj malik radiyallahu anhu ak way juram bu bax ba ñu soxna sofitu ñang bañ ko meññe ba nopi tarbiyé ko yar ko jangal ko mbaxam tabarakallah mu gor gor lu ci lol ba gis ko ko gëna bax yombal ci histoire dañ wax ni mam shal hadj malik radiyallahu anhu bokku na ci limu denkon mam hadi touré mi nga xamné mo yar maulana shal hadj abdal aziz dangal ko bokku na ci lam ko xon moy na nga fexé ba mu am xam xam na nga fexé ba mu am yar na nga fexé ba mu am mbax te moy ngam yalla waye ñun ñepp ci aduna sédé nañu né xam xamam maton na maulana shal hadj abdal aziz mbaxam yaatu won geet la won ci mbax waye yaram mom ku mu jëflantel rek nga naw ko ngir yaru maulana shal hadj abdal aziz mission am lepp mom la abdal aziz moy jam sax mbokk gi and l'islam gi am ndam julit ni benno ba la way juram yene won ta ñaanon ko ca ba mu nekké tout tank tollon ci ñu diko teggal manam ñu diko nax dafa waxon ne ya uddati fi shiddati illam takun anta faman yunqidhuni min arida lama ca neex moy ya sahib al fi'l al hasan maulana shal hadj malik dafa waxon ni ki ma tey sama loxo diko nax ni ëlëk bu diini amé lu ko naxari bay joy ki mo koy feral ay rangoñam ëlëk bu mbokk bi amé lu ko naqari mbokk gi ki mo koy feral ay rangoñam ëlëk bu l'islam amé lu ko naqari ki mo koy feral ay rangoñam ki dé ma té sama loxo diko nax ni muy maulana shal hadj abdal aziz aji def katul lu bax rek moy don mission ëlëk té bobu mu ngi tollu ci ndaw tabarakallah bayam mam shal hadj malik mi bax mi yalla yalla yok leeram wax ni sang bi def kat lu bax rek lo meuna don ëlëk bu maggé mbokki wax bayam bobu mo degg ci mom mo rogalat ci ay jëfëm ba nga xamantene ku ko xam xamne maulana shal hadj abdal aziz yalla rek mom moko jox maulana shal hadj abdal aziz to felam ci yunus bi alayhi salatu wassalam ken munu ko xeyma yaatu nan lol yalla yalla yok leer benen bi modi sama trondo serigne babakar si radiyallahu anhu amna ben beyt bu mu defon ci mom ci bis ci ni xew ci njabotam serigne babakar ni hani'an lidabaghi alqulub li rabbih qad absharahu mawlahu qurrata aynihi serigne babakar sina ma ngi ndokel dabagh bi nga xamne moy wulli xolu jami ñep orienté len yobulen ci borom subhanahu wa ta'ala senegal xam nañu lolu xam nañu ne
Moulay Abdelaziz, comme je suis là, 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 balen gour al hadj abd al aziz ziarse ci dox mbok da lan djigi fi dem touba da fangan dem jassan dem tianaba dem deuk diine bu nek ta jamono yoy mo mak ci rewmi waye tewul khalifa bu nek moulay abd al aziz radiyallahu anhu musna la ganasi defleunte ak yow ak mbax ak teranga ngir lu geuna soude mbok bi serigne thioro mbake wax ni inna فرحنا بإتيان العزيز لنا عبد العزيز فت الفتيان في الزمن إنا فرحنا بإتيان العزيز لنا عبد العزيز فت الفتيان في الزمن من الشبل يكون بإذن الله خالقنا درغام أقرانه في السر والعلن عمرا له طول الباقي كوالده بجاي احمد للاسرار والمكن الله اكبر مام شيخ تورو مباكي مو وخني ان نون وا توبا نون يونو مريت فرحنا بك نون لول لول بيتيان العزيز لنا تي يالا مباخ مي مي تود العزيز يالا مي انديل كان من عبد العزيز ها سي عبد مي نيو في نون كونتان لول تي نيوام ديسان ñu nak lu tax mu ne ki fatal futiyani manam bajjola manam kenn la ci ay masam ci jamono mom de gaynde gu ndaw la ndax bayam gaynde gu mag la te insha allah yalla mi ko bind dina ko def gaynde gu mat seuk fi sirri wal alani ci lu feñ ak lu neub yalla yalla guddal fanam mu ñaanal ko lolu ndax lan roy maulana shal hadj abd al aziz roy bayam maulana shal hadj malik mbokki yamul ci lolou ndax mom international la won so demé mauritanie shurafa yi wa mauritanie dañ don ngéju moulay abd al aziz nek ci ñom bokku ci ñom ñaari nit ak ni na la wax ni mës nañu jëflante ak mom ci ay cadeau yu am solo cherif seyd ibn salim atijani mësna jëflante ak mom ci ay cadeau mune wa ruhuka روض من جنان إلهنا يطالعون من ربعه ورد أحمد لتخ من تقي ذكي خالص ومنذه عن الضيغ لا يخشاه مطمع حاسدي من وبابك ركن للمساواة وندى من وركنك باب للإله الموحد الله أكبر بوكي تبيت يوي موخيب من بين بمتي جنة نيخ لول moy bo mu ne ko wa babuka ruknun lil musawati wa nada mu ne ko yow sa buntu ak mandu ak djub ak benno mo fay frequenter mo fay dox sa buntu keur lolu rek mom mo fay dox mu ne ko sa buntu keur nak na len wor yeen wa aduna ne buntu keur la ci buntu keur borom subhanahu wa ta'ala amna ko ñox muhammad ibn abdullah murtani mom tamit musna yoni lettre yobbe ko ci alhadj abd al aziz maulana shalih abd al aziz yalla yalla ko leeram مني إلى عبد العزيز سي السلام خليفة مالك فهو الإمام إمام في الشريعة لا يبارى إذا في الحكم يختلف الأنام مني السلام نيو لا تربي فم جم مني إلى عبد العزيز سي تي سانغ بي نيوخ الحاج عبد العزيز بي دافا ديف نوبي ديف برينوبي واو مني إلى عبد العزيز سي السلام ليغي داغ نان السلام اك نيو إلى عبد العزيز سي واو جا الحاج عبد العزيز سي كوي واخ من خليفه مالك مي خليفه امام الحاج مالك رضي الله تعالى عنه ني كوي واخال من فهو الامام واو بوي وري نيت بو ماندو نيت غو باخ نيت غو دال نيت غو ام تار نيت غو باتام نيه نيت غو منام داجال مبوك نيت غو تابي سو كاي ووت من فهو موم الحاج عبد العزيز الامام موي نيت غو مات غسك امام في الشريعه موم جيتو الشريعه لا تا من الله جاب لي ما ييمون تي موم mu ne bu ko deug joté xamétul no sant xamétul fo bok mom luma xam moy deug su ko ku gëna néw doolé ci askan wi amé
Al-Hajj Abdel Aziz da lay jox sa deug ba meut seuk ngir mom deug borom subhanahu wa ta'ala rek la ci set dal na wo president waxu deug yu am yar yu am teggine étudiant yi wax len deug yu am yar am teggine parlement bi wax len deug yu am yar am teggine politiciens yep Moulay Abdel Aziz ku ci meuse weto ak mom ba ci mbolo dina la tek ci yoon orienté la ba nga xamantene di nga mëna jaar ci yoon bi nga xamantene moy yoon bu baax bi mbokki lolu lenn mën na ma sédé amna lo xamné doyna ma sëkk ci sédé né Moulay Abdel Aziz nit sangal woon moy lan moy bis bamu génné aduna Sénégal dembalandam télé yi radio yi dem jëli cassettam tek ko pour mu orienté wat Sénégal mbokki sang bi nak yalla yalla fayal nako yalla yalla yok léram yalla tass ñu ci barkem lako sama serigne man sama sang mang koy nuyu diko ziarra ni Seyd Al-Hadj Malick Sy Maodo yalla yalla yok léram la waxon ci bayam rek lay deugal dafa ne won ya sayyidi sadati serigne maodo abdul aziz moko wax alhadj abdul aziz ne ya sayyidi sadati nuzhati asrihi mumid rijalillahi fil yawmi wal ghadi mona fa inni bunay qad shahidtu bi annakum liyasnadul aqwa ila allah maqsadi mona fa lawlaka lam a'rif halawata sirrihi wa lawlaka aqadni makaida husadi ubay'ukum fillahi bay'ata ahmadin li ashabihi al-abrari anjum muhtadi mona makarim akhlaq an-nabi aqamtaha وسنه في العالمين بلا دد وزدت زمار الدين بالعلم والتقى وسيدت اركانا له بالتعبد مبكي كادي سما سيرين مولى عبد العزيز مكو واخ مونكو بابا ياو دي ياي سانغو سانغي ياو ياي بروموناتو بروم خام خامي اك ني راغال يالله سا جامانو guru yalla yi yalla ndi teubbu ay may tay ak ëlëk papa ma ngi jaayante ak yow comme ni sahaba yi jaayante ak rasul ali sallahu alayhi wasallam ay budu won ak yow taf kay ngëm yalla taf kay haqiqatu muhammadiyya taf ka tariqa bi taf kay mbokk taf kay def lu bax taf kay tabe sudu won yow bay duma ko mos luma mos ci taf kay lu bax rek bay ya mako mosal budu won ak yow ñepp jot ci man ba man ma yakal ma ngi jaayante ak yow ma ngi lay wax ni l'islam jikko ye yalla bëgg ba joxon ko yoonu sallallahu alayhi wasallam ngir mu jikko woko te jangale ko neena ya tax jikko yoyu mu am valeur yow ya jox sunna mu am valeur yow ya yëkëti drapeau l'islam ci Sénégal ak fudul Sénégal mbokki sang bi nak muy Mawlana Cheikh Al-Hadj Abdel Aziz radiyallahu anhu ma xam gi yatuna tabem gi yatuna dalam gi yatuna waye rek bes le 14 septembre ab dimanche ñu xey rek neesan ñu ne ñu gor gi la dalon ay